واجعل بنائي بناء علم وعمل بسنة وحلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه سوي الرضوان والتمكين. li jëm ci wàllu xutba tey bi nga xam ne ñaari xutba la. xutba bu njëkk bi ilimaan ji dakaa jëmale ci ginnaaw bu mu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñàkkuk solos àdduna ak dundug àdduna nekk gi mu nekk loo xam ne day jeex, waaye am gi nga xam ne dundug alaaxira am na ko solo te it nekk gi mu nekk loo xam ne du jeex. mu wax ne kon nit ki war naa bàyyi xel ne àdduna dund la goo xam ne day jeex. bu fi nekk nag war naa góorgóorlu ba mën a am ab yóbbal boo xam ne boo ëllëgee moom lay yóbbuloo ci dundug alaaxira mi nga xam ne du jeex. loolu mu indi ay ayaat ci alxuraan yoo xam ne ñoo koy tegtale, waaye indi njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko noonu it noonu lay indee njàngalem Cheikh Ahmadul Xadim mu wax ni adduna ab jaarowaay la waaye nekkul ab saxawaay. daan na alaaxira nag bu ëllëgee moom mooy nekk saxawaay ba. loolu ci tënk moom la sëriñ bi indi ci xutba bu njëkk bi. xutbam ñaareel bi ginnaaw bi mu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu jëmale ko ci yitte ju kawe. yitte ju kawe daa bokk ci mbir yi nga xam ne ab jullit da kaa war a bàyyi xel. dañuy wax ne Cheikh Ahmadul Xadim bi muy woote di yeesal jàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu fi indi mooy yitte ju kawe. waaye bu dee taali jàng fekkoon na ko fi, bu dee ay nit ñu soobu woon ci yoonu yàlla daan yar ak njaboot fekkoon na ko fi, waaye nag yitte ju kawe loolu lañ ma loolee nag sëriñ bi indi ko ci xutbam ñaaral bi indi ci tënk bu am solo. wax ni doomu aadama bi bu ko xamee day fexe ba waxtoom yëpp mu jeexal ko ci jëf joo xam ne daf koy jariñ, waaye bañ kaa jeexal ci jëf ju ñàkk solo soo xam ni du ko jural njëriñu àdduna du ko jural njëriñu alaxira. wax ne suñu borom subhanahu wa taala wax ne képp koo xam ne yittey àdduna moo la tax a jub ñu jox la ko, waaye koo xam ne yittey alaxira moo la tax a jub ñu jox la ci loo xam ne day koy ñot, jox la ci loo xam ne dina mat ab yóbbul lool. moo wax ne it kon nit ki war naa bàyyi xel bu baax a baax ci ak dundam, waaye fexe ba jëmmal ci ay jëfam yitte ji kawe. mu jëmmal ko ci mboolem ay jataayam, jëmmal ko ci ay jëfam, waaye jëmmal ko ci ay waxam. doon koo xam ne it na xam ne waxtu lu cher la te it mooy capital doomu aadama ci ay jëfam. daan na kon waxtu yëpp na ko dundal ci lu baax lu koy jariñ. bu ko defee kon dina ci mën a am ak tanawu, dina ci mën a it gañee tiyaabu joo xam ne moo koy jariñ adduna ak alaxira. kon daal ci gàttal ci tënk loolu mooy tënk bi nga xam ne sëriñ bi tënk na ko ci xutba bu njëkk bi mu jëmee ko ci dundug adduna bu ñàkk solo gi ak ni ko nit ñi waree bàyyi xel ak ni ñu war a yittoo ëllëg dundug alaxira bi nga xam ne morul jeex, waaye fexe ba am yóbbal bu doy boo xam ne boo ëllëgee dina ko fa mën a jëriñoo. waaye it ñëwaat ci xutbam ñaar bi jëmee ko ci yitte ju koy wax ni loo am solo loo xam ne mënut a ñàkk ci ab jullit faaw it mu bàyyi ko xel. te it heure bu nekkee ci ab jullit am na mandarga yoo xam ne ñoo koy tegtale. ba ca jiitu mooy day fexe ba waxtoom yëpp taam bépp mu jeexal ko ci loo xam ne da koy jural njëriñu àdduna ak alaxira te bañ kaa jeexal ci loo xam ne du ko jural njëriñ baaboog ay neen dong lay doon. wax na it day fexe ba fonk waxtoom fonk taam te xam ne mooy li gën a cher ci moom, te xam ne lépp lu mu ci gañe rek ci lu baax mën na kaa jëriñoo, waaye lépp loo xam ne raw na ko ci te def ko ci lu baax mën na kaa jural perte, waaye lu mu ci def ci ab safaan it mën na kaa jural musiba boo xam ne doo xam fu mu yem. loolee la sëriñ bi tënk ci xutba bi daal ci tëjee ak ñaan. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waj'al binaa'iya binaa'a ilmi wa amalin bi sunnatin wa hilmi.